kuréel gu am solo gile di fondation Donoy Soxna Mame Faty Diakhaté mu doon kuréel gu ñëpp ràññatle ngir seeni liggéey yu am solo yi ñuy amal ci biir réew mi rawatina lu jëm ci wàllug social comme ni ñu ko baaxoo di defee ci at mu nekk ren jile ñu dajale lu toll ci fukki million togg ci ay ñam yu ama am solo yóbbu ko ca pàkk bu sell ba di Xelkom li ko tàmbulee aljuma juróom-ñeenti fan gaawu fukki fan ba dimanche fukki fan ak benn ci weeru septembre atum 2022 asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokku jullit yi mbokku taalibe yi yéen ñi am habitude di topp waaru fondation Donoy Soxna Mame Faty Diakhaté tey jii nag egsi nañ ñoo ngi fii Daaru Tanzil fi nga xamante ni fii lañ fas yéene samp waañu Mame Faty Diakhaté ngir amal lan bernde safar ndongo yi 2022 comme ni ngeen ko gisee woon mbooleem daara yi daje nañ fi muy daara Louga daara Thiès daara Touba daara Kaolack daara Mbacké daara Ngaay daara Dakar ñoo ñëpp ñoo joxante rendez-vous fii tey ci waar bi nga xamante ni ça fait 2 mois ñu ngi koy préparé ci biir daara ji ak ci biti daara ji waar wi nag yamook ñeenteelu waaru Donoy Mame Faty Diakhaté après waaru tisi ndonga yan demoon joxe ji Serigne Cheikh fële ca Xelkom teg ci waaru ndogu ndonga yi amale ji woon Touba Xelkom fa lañ ko defe woon ci weeru koor gi ñaar fanu koor gi ñu tegaat ci waaru dallu ndonga yi ñu yóbbuloon ko sëñ Cheikh daara jës bu Xelkom tey nag mooy 4e waar wi di waaru ndogu ndonga yi ni nga ko gisandoo egsi nañ mbokku taalibe yaa ngi ñi ngi wàccee bagage yi waañ bi mi ngi na li mbokku taalibe yi tamit ñu ngi toog fële donc dara du leen ci rëcc yéen waa daara yi nekk ci biir réew surtout ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi daara diaspora bi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waa Italie ñu ngi leen di nuyu waa Espagne waa Allemagne waa France waa États-Unis waa Gambie ñoom ñëpp ñu ngi leen jox seen wàccuwaay liggéey baa ngi ni doog di tàmbali ñu ngi leen di xamal ni dara du leen ci rëcc fépp fu ñu toll rek dina leen ko wan yéen ñi nga xamante ni yéen ngi am habitude di topp waaru Donoy Soxna Mame Faty Diakhaté ñu dem ci mbooloo yi soxna yaa ngi ne toog góor yàlla yaa ngi ni di installé donc mi ngi noonu dañuy commencé liggéey bi rek gars yi lépp lu fi xew rek ñoo koy dundandoo en direct. ñenn ci jëwrin yi ñu dénkoon liggéey bu am solo bile itam yëkkati nañu fa ay kàddu yu am solo jëm ci soññee ak nañu doon doxale itam seenub liggéey niki jëwrin ji leen ñu dénk lépp lu jëm ci wàllug intérêt et logistique. asalaamaaleykum wa rahmatulah mu mel ne ñu ngi jàkkaarloog sëñ Sékou Koli sëñ Abdoulaye Saleh nekk ay membre cellule logistique mu mel ne depuis bi ñu egsee ba léegi dañu gis macha allah lépp daal di jàppandi
mu mel ni ñoom seen cellule am na ñu jiitu si defar installation bi gis ngeen ni yëpp ñoom ñoo ko defar fi soxna yi ne fi ndugg mi ne fi boisson yi nekk lu ci nekk rek def nañ ko place am ñu bëgg a xam liggéey bi ndaka ngeen ko tënkee ba mu egsi fii ak aussi ñaari fan yi nga xamante ni moom leen jëm muy suba ak gannaaw suba bi ndaka ngeen ko fas yéenee taxawee yéen waa logistique. jërëjëf Serigne Saliou Serigne Saliou Mbacké yal na fi yàgg lool tànn ak wér di ñaanal suñu jëriñ seen Mbacké Ndoye Ridwane suñu borom gën ko yàgg mu yàgg fi lool yàgg noo jiite si liggéey bi nga xamante ne moom la ñu xem ci liggéey Serigne Saliou dañuy sant yàlla bu baax nag si man mi di see Coly njiitalu waa logistique ànd koog suma waa commission bi yëpp si at Ablaye Sere boo leen gisee liggéey bu tax mu yemb ni maanaam dañoo jiitu si àjjuma ñëw teel a ñëw balaa waa daara di yegg si ñu xool tolluwaayu fi ñu war a installation bi yëpp ñu xool ba xam ni fu si nekk rek am na loo xamante ne foofu la war a jëm moo war a tey boo leen gisee li fi nekk lii yëpp teel a ñëw boo ko waral maanaam dañoo bàyyi suñu activité yëpp ñëw jiitu fi ànd ko ak logistique yëpp installation boo leen ko gisee nii mais maanaam am na côté boo xamante ne nii soxna ya fa nekk am na côté yoo xam ne góor yàlla fa ñoo fa nekk bâche yi ñu nga gisee nii am na bâche yoo xamante ni tam kon ni nga fi ñu taxaw nii li nga lépp li jëm si wàllum dugg fii la nekk am na yeneen nag yoo xamante ne ni bagage yoo xamante ne ni bu ñëwaatee suba dañ am na feneen fu ñu koy jëmale waaw fu mu toll nii instant yi boo xoolee tey ji si installation lañ nekk ba léegi pareeguñu nag ñu ngi ci liggéey bi instant yi boo xoolee moom fa lañ toll nii si wàllum wàccaayu tay bi fu mu toll nii boo xoolee après bu ñu jógee ci lii nii comme que demee installation ba pare dañuy jëm si wàllum position man yi ñu war a préparer pour suba pour togg maanaam tey su guddi jëmale ko fajar bu ko defee mu teel a pare parce que loolu dafay laaj taxawaay bu am solo bu ñu si jógee tamit suba wàllum séddale bi daañ ko seet ak groupe bi yëpp membre commission bi yëpp ñu waxtaanee ko xool ñi nga xamante ne nii ñoo jàpp ne pour dem séddale ànd kook mbokk taalibe yi daañu dem ànd ak ñoom ñëpp dem séddale bu ñu si jógee tamit ñëwaat waajalaat ginnaaw suba ñi nga xamante ne mooy dernier jour boo xamante ne war nañ jeexal liggéey bi incha allah tamit du ko doxalaat la même chose lañ ko doxalaatee lépp li nga xamante ne war na si rek ñu ñëpp wax dëgg yàlla waa commission bi taxawal nañ ko ñu leen di sant bu baax a baax a baax rawatina fondation bi yëpp. jërëjëf sëñ Sékou ñu gis ni liggéey bi dafa yaatu loolu surtout nombre de daara yi nga xamante ni war nañ leen a séddale suba mu laaj ay jumtukaay yu baree bari naka ngeen def ba mën a fàggu nombre yi nga xamante ni mbana yi nga xamante ni moom la ñuy soxla ngir que liggéey bi gën a gaaw ak machine yeeg yi ngeen jot a fàggu yëpp. waaw loolu moom dañ si santaat yàlla bu baax a baax ndax boo xoolee ba ñu xamee dañu war a togg ñaar téeméeri mën a lañ xool jumtukaay yi nga xamante ne moo ko war a togg lépp ñu fàgg ko indi ko waa cuisine mi ngi toll si maanaam si 50 mën a lañ fàggu léegi nag 50 mën a yooyu noonu dañ koy togg ñaari fan bu nekk bis bu nekk am na nombre de mën a gi ñu togg xëy na loolu waa commission cuisine ñoom bu ñëwee dans si àddu ñoom ñoo yor wàllu boobu noonu ñu lu jëm suñu wàllu maanaam lépp li nga xamante ne wàllu matériel la loo xamante ne ñoom waa cuisine te dañ ko soxla fondation bi dañ ko soxla maanaam lépp yem na ba sax bu ñuy togg utal nañ ay barrières yoo xamante ne dañuy séparer côté bi ñu toggee reer ak côté bi ñu toggee añ loolu tamit dañ siy santaat yàlla bu baax a baax parce que boo xoolee ku xool téeméeri mën a boo ko bëggee dëbb wala boo ko bëggee day metti moo tax ñu fàggul leen machine bu am solo bu mag boo xamante ne nii pour nokkos la ak ñaari machine boo xoolee tamit téeméeri mala ku ko bëgg a togg bëgg a xool dagg si ay soble wala dagg si ay pomme de terre day metti ñu fàggul leen ñaari machine yoo xamante ne nii dañ si jëfandikoo soble ak pomme de terre. macha allah jërëjëf sëñ Sékou am nga def ngeen ci taxawaay bu am solo ngir liggéey bi gën a jàppandi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax jërëjëf sëñ Abdoulaye Sare commission bi yëpp ñu ngi leen di sant bu baax ñu tàmbalee si kaw ba suuf ñoom ñëpp rawatina nag waa daara ji di jaajëfal bu baax day ñaan yàlla lépp lu ñu fi liggéey rek yàlla nañu ko Serigne Saliou nangul Soxna Fatou Diakhaté nangul ñu ko joxal ñu ko àddee Serigne Touba Khadimou Rassoul ala
gu am solo gile di donay soxna Mame Faty Diakhaté dem nañu ci fukki daara ak juróom yi nekkee ci pàkk bu sell bi la di Xelkom séddale fa ay ñam yu ama am solo duppeeku safar a Xelkom. jëwriñ ji leen ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu finance et communication yëkkati na ay kàddu yu am solo ngir a xamle liggéey bu am solo bile mu doon amal. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mu mel ne ñi ngi jannoo ko ki nga xamante ni mooy jëwriñ sëñ Adama Ndiaye di jëwriñu commission finance mu am taxawaay bu am solo nag ci liggéeyu doonay soxna Mame Faty Diakhaté xanaa ñu tàll ko suñu micro rek laaj ko lii nga xamante ni mooy safara ndongo yi naka la ko préparé côté financièrement ndaka la demee entrée yeeg sortie yi parce que lii lu yaatu la lu rëy la lu am solo la sëñ Adama ci tënk rek nga wax ñu tuuti côté xam nañ ni defagoo sax sa bilan mais nii rek en bref rek ñu xool lan lañ ci mën a taataan. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki doonay Mame Faty Diakhaté ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di jiitoo ci nuyu beeg siyaar bi suñu jëwriñ section bi Mbacké Ndoye Ridwane di ko jox wàccuwaayam bu baax te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ba mu yàgg ñoo jiite
noonu la ñuy ñaanalee Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké sunu borom yàggal ko fi lool ba liggéey bi nga xamante ni moom la doon si way juróom bu baax ba suñu sang ba sunu borom may ko kattan ba lim ci mbébét yëpp mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom. jërëjëf soxna Borso si laaj bi ñu laaj comme ni ngeen ko xamee ñoo ngi fii tey ci Xelkom Daaru Tanzil nga xamante ni mooy sunu quartier général ci safar gi. bu ñu waxee safar nag muy 4e édition safar gi nga xamante ni Donay Mame Faty Diakhaté ñu ngi koy amal fii ci Xelkom nga xamante ni lim bu takku lañ fiy togg ci ay bernde yor ko ndongo yi ren nag mu am benn innovation bu spéciale boo xamante ni dañ ko see dugal ndax at yi weesu yëpp dañ doon def ay añ kase di ko yóbbu ren nag ñuy togg añ ak reer di ko yóbbu te ku ne wax ne añ ak reer ak fi réew mi toll ak fi marché bi toll di wax ay dépenses yooyu nag moo taxoon ñu mobiliser suñu budget bi nga xamante ni mu tolloon ci 10 millions ñuy santaat sëriñ bi bu baax ak soxna Mame Faty Diakhaté bu baax ci tawféex yi ñu defaral ba ñu matal 10 millions yooyu ndaxte it 10 millions yooyu ndugg bi rek la bu jëm ci li nga xamante ni moo jëm ci benn ndongo yi waaye dafa am yeneen dépenses supplémentaires yi nga xamante ni moo nekkoon autour de loolu noonu ndaxte moo jëm ci li indi mbooloo mi fii nii moo jëm ci li ngeen gis sama ginnaaw muy bâche yeeg yi nga xamante ni dañ koy soxlaa yëpp ak li nga xamante ni gis ngeen ko fi def muy ay jumtuwaay yoo xamante ni moom mënut woon ñàkk ci liggéey bi yooyu yëpp ay dépenses la yoo xamante ni ci biir 10 millions yooyu ak lu teg tax si la génn kon ñi ngi jaajëfalaat Donay Mame Faty Diakhaté yëpp seen cellule yëpp à travers fii ci réew mi ba ci diaspora bi yaa ngi doon wax entrée yi naka la demee entrée yi moom jugewul fenn lu dul ci daara Donay Mame Faty Diakhaté yi nga xamante ni ñoo existé ñu tey ñu xam leen muy Dakar Thiès Ngaye Louga Kaolack Mbacké Diourbel Touba waaye tamit ci diaspora bi lu ci mel ni Gambie Italie France Allemagne États-Unis Espagne yooyu noonu ñooñu ñoo dajale seen alal seen i 1000 francs seen i 100 francs seen i 100 000 jox ko ndongo yi ak tamit yenn sympathisants yi nga xamante ni gis nañu liggéey bi à travers les réseaux sociaux envoyé ñu seen barkeelu ñu leen di wax ni seen barkeelu yooyu ñu envoyé fii lañ ko dugal ci lii nii nga xamante ni ñu ngi koy gis ci image yi fii lañ ko def kon Donay Mame Faty Diakhaté lii mooy liggéeyam kon ñu ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp di wax ni bu ñu noppee ci lii rek dinañ def bilan bu gën a détaillé wax li ñu collecté ci xaalis ci ñaata la toll dépensé ci ñaata la toll su ko defee nit yi mën a xam bu baax a baax ndaxte liggéey bi tamit loolu lay doxee ndax nit ki fu muy dugal dërëmam rek war naa leer mu xam ci mu leer ci boppam tey Donay Mame Faty Diakhaté moom ku ko xam ni ci lu mel noonu rek la yàgg a dox kon ñi ngi santaat mboolem commission yi nga xamante ni ñoo ñu jàppale ci liggéey bi parce que ñun finance dajale addiya la ñu mën waaye yeneen commission yi ñooy tax addiya yooyu ñuy dajale lu ci nekk dugg fu mu war a dugg lu ci mel ni transport ci njiital sëñ Abdoulaye Sare ak commission logistique ci njiitalu sëñ Cheikhou Koli yéen waa communication ci njiitalu ci Naalul Fall ak mboolem commission yi nga xamante ni ñu ngi ci biir Donay Mame Faty Diakhaté nag surtout waa waañ ci njiital sëñ Xaadim Mbow ak waa Ngaay ñu leen di sant bu baax di leen gërëm ndax ñoom seen taxawaay ñëpp gis nañ ko ci biir ci liggéey bi muy liggéey bu am solo boo xamante ni ñu ngi koy def fii nii. ñu janoo ko ki nga xamante ni mooy Seydina Alioune Fall di ambassadeur Serigne Saliou waaye nekk également jëwriñu cellule de communication bu daaray Donay soxna Mame Faty Diakhaté ñu gis jéego yi nga xamante ni waa cellule de communication amal nañ ko taxawal nañ ko ci waar wi nga xamante ni moom lañ génn ndax waar yi fu nekk dégg nañ ko fa ñu bëgg a xam jëwriñ ban stratégie lañ tegoon naka ngeen liggéey ba liggéey bi toll fii tey jii. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi ñuy seetaan à travers seen YouTube Donay Mame Faty Diakhaté TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara di nuyu jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xamante ni moo fi topp jotaayu Serigne Salif Mbacké waaye di nuyu jëwriñ Serigne Sow Mbacké doy Ridwaan mi nga xamante ni moo jiite liggéey bu sell bi te teg ñu fii nga xamante ni ci lañ nekk ci liggéeyu communication bi soxna Borso comme noonu nga ko waxee rek xam naa ni daanaka lépp mi ngi doore ci bi ñu jàppee mbir mi ñu jàppee liggéey bi kon ñu amoon waar woo xamante ni moo nekkoon yaatal liggéey bi fépp à travers ci Donay Mame Faty Diakhaté TV ñu doon def lu mel ni ay émission ak ay plateau ak li nga xamante ni système affichage ak lépp loo xamante ni daal bokk na ci liy yaatal liggéey bi
ñu àndoon ci ak mboolem membre yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir nekk fii ci réew mi ak nekk fële ci bitim réew lépp jëm ci yaatal liggéey bi tey boo leen gisee am na lu mel ni ci ay banderole affiche ak leneen ak leneen loo xamante ne ni dañ ko def ngir liggéey bi mën a am benn tolluwaay ndax jamono boo moo laaj loolu li ci mel ni page yi nga xamante ni mooy suñu page YouTube page Facebook page Instagram Twitter yooyu yëpp tamit dañ fa nekk ngir mën a gën a yaatal liggéey bi liñ ci jublu nag du leen xam naa ni comme ni ko Serigne Sow bu sàkkoo te jëlee ndigal ci Serigne bi mooy liggéey bi dañoo gis ni dafa nekk liggéey bu tawféexe te it bëgguñu ko yemale rek ci membre yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci réew mi ak ci biir daara ji waaye moo tax ñu teg stratégie boo xamante ni stratégie yaatal mun amaana noonu lañ koy tudde ngir képp ku xemmem liggéey bi di gis ni ñu koy defee ci at mu nekk tracé ko ci tàmbale ko ci waar bi ñuy njëkkee ba waar bu ñuy mujj di mbàcc mi donc loolu lépp ku ko gis rek boo ko xemmemee da ngay xam ni tey yaa ngi ci biir li tax ñu jublu ci loolu nag mooy ubbil sunuy buntu ñëpp rek comme niñ ko waxee xam naa bu ñu gisee ci affiche yi nga xamante ni mi ngi jàll ku ne vidéo yi ak image yi nga xamante ni yëpp def nañ ko ci en terme de investissement sur le plan de la communication donc loolu yaakaar naa ni wane na ni ku ko gis rek am nga ci cër muy fii ci biir réew mi ak ci bitim réew boo gisee am na daara yi nga xamante ni jot nañoo taxaw lu ci mel ni Gambie ak Sénégal Canada France États-Unis Allemagne Espagne ak Italie ba tey it yemuñu foofu dañu koy gën a yaatal rek ndax liggéey bi moom bi muy door amaana Sénégal la doore waaye tey tawféex gi mu tawféex moo tax tey ak yaatal gi ci waa communication mën a def ñu ciy sant sunu membre yëpp di wax ni rek ñu ngi ciy ubbil buntu ñëpp rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum man Alaaji Gueye laa tudd bokk Daara Louga waaw ñu ñoo yor wàllu gàtt yi ñoo yor nag yeeg yooyu. kon daal yéen daal lépp luy lewetalu nag bi ak lépp li nga xamante moo jëm ci gàtt yi yéen a ko féetewoo. ñoo ko féetewoo waaw ñun ñoo koy lijjanti buñ ko defee ñëw indi jox ñuy nekk si waañ bi. yow da nga ànd ak équipe wala yow kese lay doon. non dañoo ànd ak équipe waaw ànd nañu mat ñetti nit wala ba ñeent waaw. Soxna Degen Diouf Daara Ngaye Mekke. Soxna Degen ñu gis seen boobu ba léegi yéen a ngi ci waañ bi mu mel ne yéen moom macha allah am ngeen ci Pastef lool sax fi mu nekk nii lan ngeen di préparé nii. waaw fi mu nekk nii moom ñu ngi préparé reeri suba yi si lañ nekk moom la ñuy continuer nii mais léegi ñu def finition bi jëm ci añ yi waaw. mais naka nga dundee fi mu nekk nii li nga xamante ni mooy safaru ndongo yi ñaari fanu benn yi. xanaa di kontaan rek di bëgg ndax wax dëgg fa yàlla neex na macha allah kontaan nañ daal affaire bi ànd nañ ceeg cawarte bernde yi doy na xéewal gi daal saawaan na baawaan wax dëgg fa yàlla. jërëjëf soxna Degen. Touba Ngaye Mexe man Ndaak Samb. Ndaak Samb soxna Ndaak Samb lan moo waral sa teewaay fii ci Xelkom. xanaa soxna Faty Diakhaté rek fondation soxna Faty Diakhaté ñu santaat bu wér nag ban si bokkee saguwaat bu wér di am mbégte di am bànneex ndax lii kat dañu ñaan moom bu gën a yokk. bi Khadim Cissé la bawoo Daara Ngaye Mexe. sëñ Khadim Cissé bàyyi ko Daara Ngaye Mexe macha allah sëñ Khadim ñu gis taxawaay bi nga xamante ni boobu ba léegi ba ngeen ñëwee ba léegi yéen a ngi ko am ci waañ bi ban yëg-yëg nga ci am. naa yëg-yëgu sant rek ak xol bu sedd ak nangu gi sëriñ bi nangu liggéey bi ñu kontaan ci loolu ndax ban fi ñëwee ba léegi di wax dëgg yàlla amuñu fi benn mettit amuñu fi benn jafe-jafe yëg-yëg daal lañ fiy liggéey ak pas-pas ak bëgg liggéey bi loolu daal moom ban xëyee ñëw fi ba léegi démb ba léegi loolu lañ fiy dund. tey ji su ma la doon wax ban soññee ngay joxe ngir que nit ñi gën a bàyyiwaat xel liggéey bi lan lay doon. waaw maanaam soññee bi de du lenn lu dul ñun ñu ne ci waar wi dañuy soññ suñu mbokki taalibe yi nga xam ne tàbbeeguñ ci fondation bi ñu tàbbi ci ndax liggéey bi damaa yaakaar ne gisuma liggéey bu ko gën a kawe ndax doxuñu ci lu dul waaru dongo yi lépp luñ mën a am daal dañ koy dajale fii lañ koy indi Xelkom di wër daara yi di berndeel dongo yi di dox ci waaru dàll yi di dox ci waaru tiis bi di dox ci waar yi lépp loo xam ne dongo soxla na ko may lancer appel képp kuy sénégalais ak képp ku nekk ci àdduna bi te bëgg a bokk ci liggéey bi jëwriñ son yi bu Ndoye Ridwaan ubbi na buntu yëpp ndax liggéey bi leen lu dul jaayante jël suñuy ñaq def ko ci jox ko sëriñ bi bégal dongo yi Xelkom yi di gën a dundalaat daara yi daal ci loolu lañ ne di dox ci waaru doonay soxna Faty Diakhaté daal
loolu mooy seen waar. Baye Saliou Ndiaye ñu ngi lay ziar bu wér a wér la jox sa wàccuwaay Baye Saliou naka nga dundee waar bi nga xamante ni mooy waaru safanu ndongo yi. waaw safar gi de am na solo moom waaw gën a dina am solo sax la ñuy wax ndax daal heure bu ñu duggee ci waar daal buñ ci kiyee rek bu ñu songee weneen rek day gën a am doole gën a jëm kanam waaw. waaw ñu bëggoon xam rek Baye Saliou depuis démb ak léegi ban moment moo la ci gën a marqué boo xamante ni yëng nga ci tawféex daal moo la ci gën a marqué. liggéey bi moom mën naa ne la moom lépp moom la xéewal la ak tawféex ndax mën naa ne la dikk Xelcom rek mooy xéewal waxuma la nag liggéey bi boo fi dikkan sax di fari mbuus sax xéewal la ndax jëmmi daara ji moom daa barkeel waaw. dund ko mbégte rek comme niñ ko daan waajalee chaque année bu nekk rek ba tey ñu nekk ci 4e kii bi émission bi di ko dund yàgg ko di ñaan suñu borom yàlla rek ñu yàgg ko dund yàgg ko fekkee yàgg ko tal yàgg leen a fekk si nag di leen bégal ndax comme ñoom seen mbégte mooy mbégteem Serigne Saliou rek ñun fañ toll seen mbégte la ñuy taamu kontaan nañ ci lool nag ci bisu ren bii moom teel a jeex gi daal la ñuy jooy muy ñaari fan yi ñu ci am gàtt gi mu gàtt loolu la ñuy jooy waaye wax dëgg fa yàlla lépp mbégte la. ñaari fan yi ban moment moo ma ci gën a marqué bi nga xamante ni ñu ngi dugg si Xelcom mu leer ma ni moom suñ 10 millions yi nga xamante ni moom lañ sasoo woon ci bis bi mat na ban am 11 millions ñu war a nag jënd suñuy dugg dëgmal Xelcom loolu lépp mbégte la ci man kontaan naa ci loolu macha allah. wax dëgg yàlla sama xol sedd na ci lool ndax man diggante daaw ak ren laa commencé ñëw Xelcom di si santaat tamit Xaadim Mbaw bu baax a baax ndax yaakaar naa lii lépp moom la ndax moo tax ma ñëw Xelcom ba bokk si donay Mame Faty Diakhaté booba léegi nag bi ma si bokkee ba tey nag rëccuuma ko ndax maa ngi si gis avancement bu baax a baax a baax a baax ndax yaakaar naa waar wi yombul fit ak gëm moo la si jàllale ndax lu toll ni donay Mame Faty Diakhaté ñun fu nu gaare rek ba war a ñëw Xelcom suñ xel day dal te dañuy bég feeg ñu ak si Xelcom rek dañuy bég di siyaare tamit Xaadim kii nu mu tuddati sëñ sooy bu ndooy lépp moom la ndax li yombul jiite ay xale yombul ndax di nga dégg lu neex di nga dégg lu naqare waaye danoo tette teg ñu si yoon di leen sant yéen waa Dakar tamit ndax ànd bu rafet lan ànd te lii ñu ànd ni yàlla na ko sëñ Saliou yëg yàlla na si sëñ Saliou teg loxo di ñaan ñu fekkewaat ko ay ati at ba liñ si bëgg ñu it ñu defal ñu ko ñu dund nag ba suñu njaboot ñëw fii ñu tegoon suñu tànk ñu teg ko fi si barki Serigne Fall. Kana
taala wa barakaatuhu tey jii nag nekk dimanche 11 septembre 2022 ñu nekk fii ci Daaru Tanzil comme ni ngeen ko gisee woon depuis vendredi 9 ba ñu egsee Xelkom ba léegi 100% Xidma la ñu woote ci lañ nekk mu nekk liggéey boo xamante ni no stop la depuis boobu ba léegi lu ñu pare rek teg li ci des tey jii nii fi mu nekk nii ñi ngi teg añ bi ak reer bi añ bi daanaka mi ngi noonu ngeen gis ñuy sóor reer bi mi ngi nii également daanaka pare na léegi rek mu daal di pare fii ak 10 heures incha allahu rabi ñu yabaat lépp ci li nga xamante ni mooy oto yi séddale ko ci yeneen daara yi nga xamante ni ñoo des tey jii ci dimanche bi mbokk taaliba yaa ngi ne ànd ak Pastef macha allah bëgg lool li ñuy def danay Mame Faty Diakhaté daal 100% Xidma la ñu wax liggéey jëfal Serigne Saliou. liggéey bi yàlla saa borom dogal na ni mu ko tënkee woon avant ñuy ñëw Xelkom am na ay waxtaan yoo xamante ni ci suñu biir la ñun ak waa logistique daanaka. fa lañ organisé lu bare moo tax bi ñu agsee sonnuñu ci liggéey bi ci dara ndax yaakaar nañ ni bu ñu xoolee li mu mbana yi yokk na lool mais bi ñu agsee organisation bi taxaw na jaar na yoon te organisation bi li muy jaaru yoon na dañ ciy santaat mboolem cellule bu nekk ci doonee Mame Faty Diakhaté mboolem daara ju ci nekk rek dañ ciy santaat ndax bu jaaree yoon ñoom ñoo tax mu jaaru yoon ndax bi ñu dikkee nangul nan ñu lim doon daal ñu koy wayefal lool koo ni ci raxasal mu raxas koo ni ci baleel mu baleel koo ni ci jàppal mu jàpp te loolu dong mooy tax ab liggéey jaaru yoon loolu kese mooy tax ab liggéey jaaru yoon te ñooñ bi dikkee jàppale nañu ci liggéey bu baax a baax kon loolu ak sant yàlla bu baax a baax di soññewaat ni comme doone Mame Faty Diakhaté moom ku nu xam nañu ci dabe ndab ku nu xam nañu ci dabe ndab kon dañuy yokkaat suñu pas-pas yokkaat suñu góorgóorlu yokkaat suñu Pastef ci liggéey bi ndax waañ wi ñun ñëpp dañ ko war a maîtriser ba tey ji kenn koo xamante ni fekk nekkoo ci sa morom war na ko mën a doxal te am nañ ci yaakaar kenn ku fi nekku ndax li ñu gis ni wàññi di ko doxee nii jàpp na ni kenn koo xamante ni nekkoo fi rek keneen mën na laa wuutu kon loolu nag dañ ci santaat yàlla bu baax a baax te xam ne liggéey bi ñu nekk day dëgg day lu wér kon nañ ko fonkaat bu baax te joxaat ko cër te di ko sellal ndax liggéey bi yàlla kat daa yombut imagine nga bàyyi lu mat ñetti fan nga jaay sa lal jaay sa kër jaay sa nelaw jaay sa lépp ñëw ci toolu yàlla yi di ko liggéey loolu daa yombut kon loolu nañ ko góorgóorluwaat bu baax a baax te bàyyiwaat ci xel. ba tey kuréel gu am solo gile di fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté bi ñu xëyee samedi ci suba gi la ñu àggale togg yi daal di tàmbali séddale bi ci biir daara yi. بالجليل من غير
والقادر
ñenn ci jëwriñi daara yi itam yëkkati nañu ay kàddu yu am solo jëmale ko ci kuréel gu am solo gile ànd ak xol bu sedd lool itam waaye rafetlu bu baax a baax seenub liggéey. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi waa fondation Doney Soxna Mame Faty Diakhaté yéen ñëpp ñi nga xamante ni yéen a ngi topp liggéeyu fondation Doney Mame Faty Diakhaté moo xam daara yi nekk biir réew ak bitim réew bi yëpp tey nag nekkoon premier jour bi ci ñaari fan yi ñuy def safar bi tey ñu togg nii ba pare di wër ci daara yi pour di ko séddale mu mel ne tey ji ñu ngi fi Daaru Moyen ñu jàkkaarloo ko suñu jëwriñ sëñ Gora Diakhaté sëñ Gora Diakhaté ñu ngi lay ziar bu wér a wér macha allah xanaa ñu bàyyi la rek nga nuyoo waxal ñu tuuti rek ay kàddu soññaan mbokku taalibe yi daal ci liggéey bi. jërëjëf soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu mbooleem ñi nga àndal ci njiital Serigne Souhaïbou Ndoye Ridwane mi nga xam ne mooy jëwriñ fondation Doney Mame Faty Diakhaté daara ji ngeen ñëw mooy Daaru Moyen jëwriñu daara ji nag mooy sëñ Mouhamadou Diop moom sëñ Bassirou Diop moom sëñ Massamba Diop waaw ñun dañoo délégué rek ñu féete ko ci wàllu liggéey bi seetul ko yenn activités yi waaw tey ngeen ñëwoon fi ni nga ko waxee indi woon xéwal gu jëm ci wàllu màggal gi waaw ñu leen ci sant bu baax a baax leen xam ne jëf ji egsi na te am na solo lool waaw ji ñaan ngeen dajee ci ak ndimbalu Serigne Saliou bu baax a baax comme ni mu ko daa waxee rek
ni màggal gi moom fu ci ñaar dende ko koy fonk du yem ak mukk ko ko dul fonk waaw liggéey bi it mel na ni moom tàmbaliwul tey ay ati ngi nii yéen a ngi koy def di ko andi jamono bu nekk muy gën a jëm kanam waaw loolu kon mooy soññe bi njëkk moom ñun bu mu tàmbalee ak yi ko jiitoon yëpp fekk nañu fi ñuy gis seen taxawaay ci ba ci sax yeneen liggéey yi nga xam ne suñ bi nga koy def ñu ngi ciy gis seen taxawaay mu rafet lool ñu leen ci sant baax a baax di ci gën a sant nag suñu jëriñ ji nga xam ni ñoo bokk ak moom barab bi muy suñu soñe bu di ko ñaanal moom lépp loo xam ni mu ngi ciy yëngu saba defal ko nag waaye defal ko mbooloo mi yëpp waaw defal ko mbooloo mi yëpp waaw baax na xam naa kàddu yi moom du mën a guddal jërëjëf sant nañ baax a baax daal xam nga mbirum màggal moom daanaka ni ko sëriñ bi daa waxee rek day loo xam ne sëriñ Tuubaa moo ko digle mu nekk bis boo xam ni nee na dafa sant mboolem jaam ñëpp ñu sant la ko ci yàlla ci xew gi nga xam ni saabaroon defal na ko mboolem xeetu Muhammad yëpp sallallahu alayhi wa sallam mu digle ko ni ngeen koy defee nag waaw ni ngeen ko defee rek la ko diglee maanaam barab yi ngeen gis nit xam naa lii day nuru waaye du lu bees sëriñ Salim fi nekk ci ay jamonoom nii la ko daan doxale waaw mboolem daara yi nekk Tuubaa mën naa ci tudd ñu mel ni Hizbut Tarqiyyah li may wax suñu soñ bi mi mat na ci seer ak ñi mu àndal ca nekkoon ci daara yi ñi lañ fi daan defee balaa màggal gi egsi moom lu bari li mu daan def da koy def avant màggal ndax dana tax moom bu màggal gi ñëwee fekk moom li mu war a def lépp def na ko moom xañ na màggal boo xasee egsi bari na loo xam ne da nga koy yéene waaye nag da nga fekkit mel na ni ku nekk di nga am loo doy sëkk waaw tax barab bi ngeen ko defee dafa nekk barab yu am solo ndax mooy daara yi Sëriñ Saaliw waaw fekk fi ndong yi nga xam ne ñoom liggéey sëriñ bi la ñuy def waaw ñooñu bu woon màggal sax xañ na def dara moom dana baax ci ñoom surtout nag sa mbokki mbayeen yi waaye nag macha allah waaw jërëjëf maa ngi jéglu baax nag tey sant mbooloo mi ñëpp ñaanal leen jàmm ak tawfeex màggalu jàmm ñu yàgg ko fekke liggéey bi gën a jëm kanam sa borom mosal leen ci lépp lu ñuy ragal rek waaw yéen suñu borom sàmm leen sàmm liggéey bi sàmm mbooloo mi yëpp barkab Sëriñ Saaliw lu ci waaye jëf ren daal bu déwénee ñu ngi lay ñaan yàlla na nga mën lu ko ëpp téeméeri yoon waaw lu ko ëpp téeméeri yoon fekkoon nañ fii sëñ bi ci jës bu ba indi fi lu tolloog 5 junniy peeri daal la lu ko jiitu itam fekkoon nañ ko Poroxaan boo yóbbu fan lu tolloon 10 junniy mètre ak ñaar ci ay tissu ci weeru koor wi demoon nañ fii Touba Xelkom toggoo leen ndogu ak waa jës bu xëy na booba dafa munta woon a mat daara yëpp waaye ci safar gi nag moom li ñu yéene mooy daara di nekk Xelkom yëpp ñu matale ko comme niñ def ci daara yi diggante tey ak suba incha allah nañ nag fekk nañ la fi rek ñu teg lépp sa loxo tey sàkku nga ñaanal leen sunu borom dimbali leen ba fa seen yéene egg rek sunu borom may leen kattan goo xam ne seen i jëf dina fa egg te lépp lu ñu jëf itam sëriñ bi nangu leen ko waaw jërëjëf. waaye daal lii tawféex ji moom mooy tawféex yi liggéeyal sëñ Tuubaa cam nangul la ko ndax bu ko nangul woon du ngeen ko man du ngeen ko fasoo du ngeen ko doxe nii itam te fi mu jaar wax ni jaar ngeen fi yoon yooyu yëpp day mel lu suñ bi nangu la bu ko nangul woon do agsi ba ngeen koy indi fii kon ba mu tàmbalee rek fa lay daal di yem kon nag gëm nañ ne lu sëñ bi nangu la liggéeyal sëñ bi nag ku am tawféex mu nangu la caa boole loolu ak sant sëñ bi la ndax bari na ñoo xam liggéey ca liggéey bii ngeen def nii dafa bokk ci li mucc ayib ndax mucc ayib gi mooy ñëw ba ci daara ji nga xam ne yow toggee woo ko Touba yanu ko di indi ñëpp xam ne yaa ngi jëm Xelkom yaa ngi fi indi lii nga dem ba ca daara nga togg ko fa indi ko loolu daa mucc ci ngistal day mel ni jëf jun nangu la te jëf jun nangu moom bu abee suñ borom da koy suturaal te sutura jooju am na ci mbégte mi nag mi ci am moom li may wax moom sëñ sooy bu xam na ko ku jaar ci daara ji xam nga ko ndax gannaaw sëñ bi dafa ne waxaade li ahbaba wala kii du mu ko waxati déedéet am na leen loo bëgg a wax de maanaam daal li ma bëgg a wax mooy dafa mel ni sëñ Tuubaa dafa wax ci boppam te suñ borom da ko wommatal ay kii nu mu kiyati waay bay fàtte ni mu ko waxee daal waaye dafa mel ni li ma jubloo wax daal mooy tuut tànk yi ñi fi ne lu nekk ngi ci nga xam ne am na ci ñoo xam ne boo leen bégloo dootoo tàggeek mbégte ba yomal xëyam boo leen merloo tam noonu waaw damaa xamut bayit wala fàtteeti na ko suñ bi doon waxe ci kii wala wakaan xaqan waaye lu mel noonu la kon nag lii ngeen fi andi xam ngeen ni dugal ngeen mbégte ci gone yi dugal ngeen ko ci mag ñi itam kon nag day mel ni mbégte moom mën ngeen a bañ a tàggu moom ba ilaa yawmi diin ci ñu ngi ko ci ñaan ci suñu borom tabaaraka wa taala ak barke barab bi ndax léegi mu wax rek am na ci gone yoo xam ne boo leen bégalee dootoo tàggoog mbégte boo leen defee ab safaan it wala yongas billah doo tàggoog loola kon nag moom ñi ngi ñaan ci barke Serigne Touba suñu borom doon leen a kàttanal ba lii ngeen fi indi yàlla nay asakay li ngeen fi indi déwén ci barke Cheikh Saliou ca kenn bañ cee manque képp ku ne yitti joo am yàlla na ko suñu borom fajal
loo fi ragal yàlla na ko suñu borom dàqal ci barke bi Cheikh Saliou ten bokk ci xam naa ne liggéey bu suñu borom nangu la ndax bu nangu doon ni du demee noonu nii ngeen di wax dem fekk sëñ bi fu nekk mu nangul leen mel na ni bëriwul ñu mu koy defal kon nag moom ñu ko wóote ci daara mi di ci def dara it bëriwul ñu mu ko nangul kon nag bu leen ko nanguloo jàpp na lu sëñ bi nangu la ca lu sëñ bi nangu moom sëñ Tuubaa nangu kon xam naa ne liggéey bu sëñ bi nangu la إني
واذكر صلاتي على سيدنا يا ربنا صل
المنهي
gannaaw loolu itam seen jëwriñ yëkkati na fa ay kàddu yu soññee yu am solo jëm ci kuréel gi ak liggéey bu am solo bile. fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté gannaaw ba ñu noppee ca kàddu yooyee nag ca la ñu daal di waaj ngir dellu siwaat yàlla na leen Serigne Saliou Faye. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk jullit yi mbokki taalibe yi mbokki fondation Donay Mame Faty Diakhaté ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare bu baax di sant yàlla nag bu baax te di gërëm Cheikh Salih di jaajëfal itam soxna Faty Diakhaté mi nga xam ne ci ndimbalam la ñu amee tawféex ji nga xam ne moo ñu dajale fii tey ci Xelkom te xam naa ne ci ndimbalam itam la képp ku jariñu ci sëñ Saliou ci ndimbalam nga jariñoo ci moom soxna Faty Diakhaté ndax liggéey bi moo ko taawuloon boppam moo ko yëkkati ba mu toll nii sëriñ bi door a jug ngir eggale ko kon ku ànd ak sëriñ bi ci eggale googu rek ci tawféexi Mame Faty Diakhaté nga ko amee noo ngi koy ñaanal bu baax a baax sunu borom dolli ko ay ngërëm sunu borom doolee yokk ay leeram ñaan yàlla liggéey bu rëy bi ñu fi liggéey te liggéey ko ci barkeem ba mat kawe njortu lool yàlla na ko sunu borom nangul ngën gi nangu bu ko nangoo yàlla na ko ful ngën gi ful su ko fulee it yàlla na ko joxal lépp soxna Faty Diakhaté moom mi nga xam ne lu nu am tey ci sëriñ bi ci moom la jaare kàddu yi nag kàddu yi tàggoo rek lay doon laafaale ay cant ak i ngërëm ak i ñaax nag ndax mel na ne ñëw nañu ci àll bi bàyyi yittey adduna yi bàyyi wàccaay yi ñu doon waaj ngir màggal gi fàtte lépp adduna daal bu doon aw dog la dama naan dañ koo dagg sànni ko ca ginnaaw jëm si ci sëriñ bi ndax ajjuma ba léegi ku ne xam na ne barab bii nu nekk lenn lu dëppook bakkan lu war a tax nit bàyyi lam nekkoon di fi ñëw amu fi fii ku fi ñëw rek yàlla rek ngay xeeñtu moo xam nag xam nga nañu ute yàlla na mu toll moo xam xamoo ko waaye ka xamul nañu ute yàlla sax tam jaral ko jug génn këram fanaan ci barab bii rek loolee la ma doon wax ne sëñ Saliou nee na bëgg yàlla ab cër la loole mënees naa rafet njottu ci ne kenn ku ne guddi gi nga fi fanaan wala yenn gi nga fi yendu wala coono bi nga ci sonn mën naa faj say aajo adduna ak alaxira ab coono lañ fi doon dab si ngir bégale ko sunu mbokki jaam sunu mbokki taalibe njabootuk sëriñ Saliou kenn ku ne ba ngay ñëw ab coono nga waaj ndax yaakaar naa ne yérey toilette kenn indaale wu ko kenn ku ne la nga mën a demee tool nga indaale loolu la muy tekk mooy dangaa demoon ngir sonnali yàlla ku sonnali yàlla nag dañ lay jàppe rek ku génn jëm ci ab xare ay wàllu yu bëree bëri la dóorante ay jaasi liñ ci gën a miin ak sànnante ay fett waaye jamono ya muy xew sax ña daan joxe seen alal te mënuñoo dem atteb ku teew ci xare la ñuy am kon ba mu demee ba amatut ci jamono ñi am tawféex yi am kattan gu mel ne di xare ci seen alal kon dañuy mel ne ñetti fani xare la woon ñu di ko xare ci yàlla jataay bi it jataay boobu rek lay dugg te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne képp koo xam ne yàlla dimbali na nga ba nga tàbbi ci toolub yàlla man buñ ma ko doon laaj ci adduna bi ñu nekk Xelkom gi rek laay joxe ñett te teguma ko ci ne xañ na moom rek laa xam waaye ku xam beneen it du tere bii nekk toolub yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne képp ku yàlla dimbali ba nga dugg ci toolub yàlla nga sonn fa ba ñaq wala nga sonn fa ba sa yaram wi taq poussière nee na jëmm ji nga xam ne ca la ñaq woowee génn wala jëmm ji nga xam ne moom la poussière boobay taq yàlla am na kersa te jël ko ëllëg di ko tàbbal sa wara loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko kon barab la boo xam ne nii buy laabal bakkan la buy sippi ay bàkkaar la bu ñu amee yaakaar ci ëllëg yowmal xiyaam lépp lu dee si ragal barab bii dox suñu digganteeg moom waaye nag loolu mi ngi yem képp nag ci bu ñu ñëwoon ci barab bi am pas-pasub liggéeyal fi sëriñ bi rek delluwaat waaye nag yéen seeni jëf dafa am lu ko jiitu ndax lu tolloog weer yéen a ngi koy waaj bis bii wala fan yii wàccaay boo xam ne nii li gën a metti ci àdduna moom ngeen doon def mooy tibb seen alal di joxe
te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñaar bi yàlla bindee xol ba noppi dafa leen a xool dara attunu leen ci jëmme doomu aadama mu wékk ko ci xol muy alal ak doom ñaar yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla bi mu ko bindee da koo wékk ci xol ndox xol doo nga ko attan moo tax képp ku tibb ci alalam joxe wala ku jur doomam joxe dafa mel ne xolam la dagg joxe xol nag ni mu toll ci doomu aadama ku ko attana jël jox ko yàlla xam na ne la nga séq ak moom ñor na la te yaakaar naa ne dëgg jox yàlla mooy lii ngeen def démb bi ñu demee Daarul Muhyin gii sëñ Modou Diop mi ñu fa fekk dafa wax ne moom bokk na ci li ko rafetloo njort suñu liggéey bii mooy ni ñu koy liggéeyee ndax nee na liggéey bu toll nii ku ko waaju daw ut si la boo gisee ak fay topp ci ginnaawam mooy jëf jee yàlla nangu waaye jëf bu ko yàlla nanguwut buy ñëw du ànd ak pay kon doomu aadama lu mu mën a sonn ci àdduna la mu war a ñaan ci ay jëfam mooy suñu borom nangul ñu ko te jàpp naa ne itam bu dul woon tegtal boobu ku xool démb ak tey barab yi nga xam ne yëpp dugg nañ fa doon fa yóbbu aw ñam xam ne day ñañ koy yót yitte woon nañ ko lool te ñi leen koy yótit yéene nañ leen ko lool muy ñaari daggitu xol yoo xam ne nii dañoo daje mooy jaamub yàlla boo yót lu mu bëgg lool jaamub yàlla yi di ko yót lu mu ko yéene lool loolee nag jàpp naa ne jotaay la yoo xam ne nii lépp lu ci waay fas wala lépp lu ci waay yaakaar damaa jëlal adduna moom ndax adduna lii ñuy defal sëriñ bi lenn rek la ñuy defal ñun mooy li ñu nekk mu barkeel ko waaye lu nu mën a sonnal sëñ bi lu ngeen gis mu jëme leen kanam lu ngeen gis mu musal leen ci li ngeen di ragal lu ngeen di gis mu ñoddil leen la sori woon bu leen ko jàppe mukk ak pay sëñ Saliou moo ñu waxoon fii ne adduna du kërug pay yàlla fayu fi lu baax fayu fi lu bon ëllëg yowmal xiyaam lay faye waaye nag ku nekk ci lu baax barkeb la nga nekk mën naa dem ba egsi ci yow yàlla ubbi la buntu xéewal yëpp nga jàpp ne da lay fay te fekk na fayu la waaye barkeb la nga doon def moo la fekk si bu dee lu bon it lu bon lu nekk am na gaaf nit mën naa nekk ci lu bon ba gaafuk loola dal ko mu mel ne day gis ay mbugal ci adduna waaye na xam ne yàlla fayantewul ak moom ëllëg yowmal xiyaam la koy fay ma jàpp ne nag kon coono bii ñu daj ci ñaari fan yi day wallahi alhasim ne bégloo na Serigne Saliou fa mu nekk yëg na bu baax ne mbooloo mi ñu ngi ci suuf si yëg na ko bu wér soxna Faat Jaxate mi ñu doon liggéeyal yëg na ko bu wér ndax ayaam yi ñu nekk muy ayaamu safar wax naa leen ko ba tàyyi te fu nekk mën naa ko faa wax te it xam naa ne dinaa ko waxaat ci kanamu suñu borom dinaa ko waxaat ci kanamu sëñ Saliou man de sëñ Saliou neewoon na ma ca 96 damaa bëgg bu weer wi teroo ñu tàmbali màggal ga ba ñuy egg ci bis ba loolu ba mu ma ko waxee génn demaat jeneen daara wax ko fa demaat jeneen daara wax ko fa te nun diir bi ñu nekkaat ci ay loxoom lépp bu weeru koor tàmbalee lay tàmbali. am na ku ñuy wax sëñ Moustapha Diouf yaakaar naa am na audio bu mu defoon ba ma dugal ko ci daara ji sax muy seede ci liggéeyu daara ji nee na am na jamono boo xam ne ñoom bi ñuy nekk ci daara ji ndax moom moo ma mujj ci daara ji nee na demoon na ma màggal am na màggal goo xam ne nii fukki nit ak ñeent ñoo def seen daara waaye ñeent nag la fa sëñ bi indi fukki xar téeméeri ginaar ci fukki nit ak ñeent nga xam ne daanaka dañoo dem ba am na jamono yoo xam ne ni dañuy xëy ku yee sa morom na la jugal togg ñu ne soxlawul ñuy togg nga xam ne dañoo mujj berde noonu lañ koy xoolee ci kër gi rek ka nga xam ne nag moo attana fekk fukki nit ak ñeent mu jox leen loo xam ne téeméeri nit mën nañ caa dund kooku xoolatul woon jëmi nit ñi waaye mi ngi xool barab bi mi ngi xool jëmi sëñ Tuubaa mi leen fi bàyyi barab yi nag ku fi ñëw xool ki ko sancoon jom ji mu ko sance woon njàmbaar gi mu ko sance woon nangub dogal bi mu ko sance woon ndax nangub dogal bokk na ci li tax mu sanc Xelkom gi ndax bi mu koy sanc am na 70 ans bi mu koy sanc ñun ñii sunu kanam la bi muy gorlu suuf si sunu kanam la ñeenti daara yi ñu njëkk a sanc ko ci sunu kanam daara ji nga xam ne mooy Touba Xelkom gii nga xam ne jaar nañ fa tey fi lañ tàmbalee tey suñu liggéey bam ñu fay fekk ci benn fanub safar benn fanub rajab tombeek altine ànd ak ñu bare keroog bi sëriñ bi wàccee ci oto bi yéen ñi duggoon ci camion bi ni seen jëmm yi meloon ci poussière keroog sëriñ bi noonu la mel ñu bari topp ci ginnaaw mu boot loxo yi ñaq wi di génn ci biir karaw gi di rogalaan ci lex yi nii nga di ko seen ba mu ne cëpp ci daara ji mbooloo mi wër ko donga yi wër ko amul fenn fu mu jëm ci daara ji fu dul ci jàkka ji amu fi néeg bu mu fanaan amul néeg bu mu yendu ndax keroog dafa yëg ne sanc nañ daara yi mu di fi ñëw waaye amu fi benn néeg
mu yendu ci jàkk ji mu yendu fa toog di waxtaan bu julli jotee mu jug fi mu toog taxaw ci minbar bi boobu jàkk ji sax kenn dëru ko suuf lépp suuf la ku toog ci kanamam ba sonn génn dox sa yitte boo di yàkkaataay ñëwaat ñuy baagante noonu di baagante noonu ba ca ginnaaw tàkkusaan bi mu tegee kurusam ci wirdu Maxuus bi mu doon def la tàmbalee waxtaan di sant yàlla bu baax a baax ku rek de wallahi alazim ne sant na ba sant nag yi ñuy yor ñun di ko liggéeyee keroog egg na ci di leen sant muy matériel bi ñu yoroon sax di ko liggéeyee ndax yéem ga mu yéem yàlla ci barab bii ni mu ko bëggee woon ca la doon wax ne sonn naa lool ci di ko ut waaye ba ma ko jotee it yaakaaruma woon ne dinaa mën a gis ku ma fi nekkal waaye nag waaye nag nañ dem rek ëllëg fu ma sëñ Tuubaa jëme de ma ànd fa ak yéen loolu wax na ko ci barab bi keroog ba ñu demee bay julli timis ñun ñëpp kenn ku ne di daw wax sa morom dañuy déente sëñ bi fu muy fanaan ak day ñibbi day ñibbi génneegul gaal gi sëñ bi woo Abo Guèye ba mu ñëw mu ne ko nañ ma xoole ci kër gi néeg bu ma mën a fanaan bu ñu demoon Touba Xelkom dinaa la woon ne néeg bii lañ ko dalaloon koroog mu fanaan fa ndax bokkoon naa ci ña ko doon buub néeg ba suuf la woon mu fanaan fa fanaan mu tumuranke nga xam ne ñam àndaloon sax nam waxee ñu toppatoo leen ko bañ fanaan fa moo gën moom fi mu fanaanoon muy baagante di dem ak dikk sëñ bi bu daan ñëw yow mi nekk ci daara ji munoo xam ban yoon la sëñ bi jaar ba egsi ci daara da ngay jékki-jékki rek gis ko ci biir daara ji àll bi na tëcc foo jaar fees dell ak ay garab waaye bis bu set rek muy duggoo ko génn di duggoo ko génn ba lii fi nekk lépp tey jii nekk fi maa ngi netti léegi bi eggee Daaru Xalim ne bis bi nga xam ne dafa jékki-jékki ba bëccëg mu ne ñi war a dem Daaru Xalim buñ fanaan Touba Xelkom nañ takk seen nag dem fanaane fa keroog ñun bi ñuy dem dañoo takk suñu nag di njëkkante ba ñu eggee kenn ku ne di njëkk maa moom néeg bi keroog ba ñu eggee àll la bu ne yàngang boo xam ne nii néeg yi sax amul ay buntu waaye saa bu la yebalee ci barab ngorom gi ak jomam ji ak wan na la lii nga nekk sëñ Tuubaa ko moom te gënoo ma koo bëgg booy egg muy egg keroog dañoo fanaan Daaru Xalim xëy suba gis ko ci kër gi muy wane ne lim baaxoo wax ne yoon wii te yàgg nañu ko wax fii kum mas a def jëwriñ wala mu dénk la kër wala mbooloo topp sa ginnaaw tey mbooloom lam la daan ñaaxee lenn la yoon wii du yoonu dem leen ma ñëw yoonu nit des ca ginnaaw ne leen dem leen ma ñëw loolu nag da ko daan wax di ko jëf lépp lu metti ci daara ji tàmbalee 1934 ba 2007 lu ma sa metti ci kër gi moo ci jiitu te saa bu jàmm amee mu bàyyi lépp ak nit ñi bu neex-neex amee mu bàyyi lépp ak nit ñi bañ ko xamee ba nañ ko noppee xam ci loolu rek lañ ko xam barabam bii itam eggoon ci xolam te su ma nee suuf si ne barab bii kon jëlale naa donga yi nga xam ne ñoo fi nekkoon nu mu fank woon barab bi rek nu ko raw la fank woon donga yi kon yéen ñi am tawféex yi bàyyi àdduna fële ndax du ma wax sax seen kër day mel ne da ngeen a bàyyi àdduna ci boppam ngeen bàyyi ndax fii moom àdduna nekku fi xubaarum tisaalil amri man fakka saati an fa xal bii la siy sun waddu moo hujju foofu boo doon xool ci àdduna barab boo xam ne dañ naan la utal ma barab boo xam ne saa bu fa poussière jugee yàlla tax boo ñëwul fii doo ko am ndax fii leneen lu dul yàlla amu fi amul bitig amul terrain amul dara aw nag bu doon daw sax jàppal ne nag poussière bi jug yàlla tax ndax nag bi dañ koy dàq ngir takk ko mu dem liggéeyal Sëñ Tuubaa leneen amu fi ku dagg àdduna nag joo xam ne dañ koo bere nii ay junniy nit làq fi ngërëmul yàlla ñu bind fi ay junniy kaamil ñu baree defaru fi mu jiite liggéey bu fukki at ak juróom-ñaar bàyyi ko fi bi mu ko fi bàyyi ku xooloon bis ba mu koy sanc ak bi mu ko fi bàyyi da nga xam ne jàmbaar dëgg moo doon liggéeyal fii Sëñ Tuubaa ndax barab bi nun xamoon nañ ko lool miinoon nañ ko lool fu bukki mas di fanaan ci àll bi xamoon nañ ko fu ab janj bu mag amoon fii xamoon nañ ko fu déeg am xamoon nañ ko àll la boo xam ne bu ñu beroon la 1937 lañ ko tëj ba bi ko sëñ Saliou moom nit mosu ko yilif waaye ku am juróom-ñaar fukki at jiite liggéey bu mel noonu te mosoo wax kenn demal ma ñëw la ñuy dem rek ngay wax fu nit ñeme ci àll bi sëñ Saliou woo tax nga ñeme fi fu nit wóoloo fanaan ci àll bi sëñ Saliou woo tax ndax fu mu la yebal jërul ngay tiit booy fanaan booy xëy suba di ko gis yéenay bokk ndekki mu taxaw liggéey bi ba foo taxaw tey jii gis antenne boo xam ne mën ngaa woote téléphone foo dem fekk fa courant foo dem fekk fa ay lal foo dem fekk fa ay tabax foo dem fekk fa ay mbaar lépp sotti ci ay loxoom muy door a dem
ma ne barab bii kuy ut sëñ Saliou bu fekkoon ne nit buy génn àdduna day bàyyi ab xolam ci àdduna ku fekkul xolub sëñ Saliou Xelkom doo ko fekk feneen te man jàpp naa ne dëgg ab xolam mi ngi fii ab xolam dëgg mi ngi fii kon dañuy wax donge yi fi nekk de ñoom mën nañoo yëkkati seen kàddu ne leen yéen jërë ngeen jëf ndax ñoom dañ fee nekk lii ngeen leen defal bu ngeen leen ko deful woon démb ak tey mën naa am ñoom duñ ci jot kon ñoom bu leen neexee ñu ne leen jërëjëf waaye yéen moom waroo leen a séntu jërëjëf yéen a war a wax Serigne Saliou jërëjëf yéen a war a wax soxna Fatou Diakhaté jërëjëf ndax lii ku ko bëggoon a liggéey Sëñ Touba te Sëñ Saliou deful fàgguteef gii xaw ma foo koy defee ci àdduna kon moom mi def lépp bañ mën a am fu ñu liggéeyal Sëñ Touba ñun ñoo ko war a sant waaye waruñ ñoo xaar cant di bàyyi ko ci moom di ñëw ci ñun kon ñi ngi leen di sant bu baax a baax ci àqi nit ku jiite mbooloo ñu liggéey ba egg nga war leen wax waalil góor loolu moom am nañ ci droit bu baax a baax ndax nekkoon nañ ci daara yi nekk fi jëwrin fu nit mas a liggéeyale sëriñ bi boo waree wàcc dinañ la fa fekk ne la jërëjëf waaye dañ koy wax ci kàddu sëriñ bi loolu lañ jàpp ne ba tey moom la ñuy wax waaye cant ga ngeen yelloo ak ngërëm la ngeen yelloo sëñ Saliou dong nga ko xam waaye jàpp naa ne day tey jii ku fi fanaan ku fi ñëwoon tey jii ngërëmul sëñ Saliou loolu ak cantam googu moom làq nga ko ndax liggéey bu mag bii ngeen fi def wallahi laasim bu ko fekkoon ci kër gi mooy génn sant leen boppam wala mooy yebal nit mu ñëw sant leen loolu nag buñ ko gisul ci bëtam nañ xam ne att bi yéen a jooju mooy daw ci moom ba léegi li ngeen def lu jafe-jafe la àdduna yombul te ut yàlla it lu jafe-jafe la saytaane moom la aqudanna lahum siratakal mustaqim nga waxoon yàlla doomu aadama du ma ko bàyyi mukk mu lay am li feeg mi ngi lay ut ma di ko teqatal ku utatul yàlla nag saytaane noppalu na ci moom da koy bàyyi fële addunaam neex lool waaye nag ku ne yàlla lay ut boo duggee ci yoonu yàlla da nga xam ne yàlla yombut te ku xam sëñ Saliou coono bi mu def ba lii am nii ba ñun tey jii ñu bëgg a liggéey sëñ Touba mën a teg suñu tànk fu leer ku xam sëñ Saliou fa mu jaar da nga xam ne yàlla yombut kon nag dama leen di sant gërëm leen waaye ñaax leen ne leen na ngeen gën a góorgóorlu ci liggéey bi ndax nit deful ci kaw suuf lu gën lii ngeen di def te lii ngeen di def wàññiwu leen dara wàññiwul seeni fan kenn ku ne la nga waroon a dund ñëw Xelkom du ko wàññiwul seeni wërsëg ñëw Xelkom du tax ku waroon a am dara xañu ko te la nga amoon dana ko barkeelal ndax sëñ Saliou ne woon na bokkoon na ci njëriñ addiya sëñ Touba daan na ko wax dana fekk fu dara nekkut nit góorgóorlu ba def dara sunu borom def fa dara ci barke bi addiya sëñ Touba jooje dana fekk foo xam ne daraa nga fa waaye lu néew a néew la te borom attan koo joxe addiya jëm joxe bari loolu daana fekk lu baree bari nit joxe ci addiya mu barkeelal ko te loolu yaakaar naa ne kenn ku nekk ci àdduna loolu rek ngay ut kon nañ gën a góorgóorlu ci liggéey bi te xam ne kenn ku ne la nga ca joxe woon yaa xam na mu toll yaa xam la nga téye woon nu mu toll waaye lu waay mënoon a joxe day la nga joxee gën la nga téye kenn ku ne la nga joxe wallahi laasim ne moo gën la nga téye te bu fekkonte ne xaalis dana wax xaalis bi nga jox Sëñ Tuubaa moom dina puukarewu ci kaw ba nga téye ndax ba nga téye moom kenn xamagut foo jëm ak moom waaye bi xas bi egg Sëñ Tuubaa moom raw na te nag loolu rek mooy alal nag la nga am jox ko Sëñ Tuubaa bu fekkee ne alal dina jariñ la nga jox Sëñ Tuubaa rek moo la mën a jariñ ndax la nga téye sa poos moom yaa ngi dem ak moom waaye xamoo foo jëm ak moom xamoo nooy def ak moom te dërëm ba gën a néew nit munu koo sànq ci àdduna te desu ko laaj yowmal xiyam balaa tàbbi fenn te alal moo gën a sonle nag ndax alal yowmal xiyam da ngay taxaw yàlla laaj la dërëm par dërëm 1 milliard boo ko amoon bërëm ngay lax fa foo ko jëlee ngay wax dërëm bi dox dërëm bi dox dërëm bi ba nañ lépp fii laa ko jëlee nga bëgg a dem ñu la taxawal dañuy tourner beneen paas mooy ba nga ko utee ba nag foo ko dugal na nga doon waxee fa nga ko jëlee noonu ngay waxee waat fa nga ko dugal ba mu jeex tàkk man day jàpp naa ne boobee képp kuy wax ba ne lii Sëñ Tuubaa laa ko jox jàpp naa ne boo sañoon lépp da nga ko jox Sëñ Tuubaa ndax da nga gis boobaa jox Sëñ Tuubaa ni mu amee solo te ku joxe woon itam loo joxe lu mu bari itam wóor na ma ne boo fi jógee da nga gis ak dolleeku goo xam ne da nga xam ne li nga am ci dolleeku lii moo la ko may waxoon naa ne nag ñun dañoo bëgg alal ba egg ci lu nu jox Sëñ Tuubaa dañuy bëgg rek bu ñu koy delloo mu nekkat alal te moo ne kat yaa ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa alal addiyee jooj ji def ci yow loo xam ne nii su fekkonte ne alal dong la koy delloo alal ji day ñëw rek nga xëy dee ndax nit musibaan ko jub moo xam ne nii liggéey Sëñ Tuubaa bi mu nekk dong moo tee mu egsi nit a nga am feebar boo xam ne liggéey Sëñ Tuubaa bii moo koy faj nit a nga am jaaxle goo xam ne liggéey Sëñ Tuubaa bii moo koy faj
nit a ngi yóotu lu méttee te xam ne bu ci jotoon rek faatu liggéey sëñ Tuubaa boo ko faj ñun nag buñ jàppee ne li fekk joxewuñ 500000 egg ama 2 millions amuñu dara wala liggéey bi nanguwut dañuy nax suñ bopp sëñ Tuubaa def noo moom ab liggéeyam bu ñu ko yàllay fay du xool ñun ni mu ñu neexee waaye ni mu gën a ci ñun lañu ko sëñ Tuubaa fayee kenn du yor soog jur war leen a xontu jur gi di taamu liñ bëgg a lekk nga bàyyee leen ko yow yaay xool la gën ci jur ga nga jox leen ko noonu lañ demee ak sëñ Tuubaa kon sant nañ leen bu baax a baax cant goo xam ne amul fu mu tàmbalee am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem yéen ñi fi teew ñëpp cantug joxe seen alal cantug déplacé wu cantug sonn coono yi méttee métti fanaanee togg yéen doo séddale ku ne xam ne àll bi métti na baagante bi métti na waaye xol ngeen ko jëfee ba tax na yëgoo leen coono boobu ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen xamale seen coono yii ñun ñu àndoon ak yéen sëñ Saliou nu ko gën a xam leneen la ci des nag daara ju ñu dugg ñañ fay fekk seen mbégte rek ñun doy nañu ay wax buñ doon egg duñ ñaan duñ wax ñu sotti leen ñu dem te xool seeni xar kanam lañ cay gis di ko ca liir loolu doy nañu ay wax ñun waaw di sant ñi nga xam ne dañoo mën a jëf te yàlla dogal teewuñu moo xam ci réew mi lañ nekk moo xam bitim réew ndax ku gis mbooloo mi ni mu toll dina xam ne genn wàllu mbooloo fondation bi ñëwuñu waaye nag kenn duñ layal kenn lu ko tey ñëw kenn ku ne la tey ñëw rek xam nga ko sa digganteeg sëñ Saliou ñun daal ñoo ngi wax coono biñ fi daj ñun sëriñ bi bu ko nangoo bu mu bàyyi kenn ci fondation bi ku ci bokk te boolewul ci ndax lépp xaj na ci sëñ Saliou daan nañu wax ne dee leen fas ci liggéey bii ndax attan na lépp daan na ko wax daan na toog Touba gii am ay yitte moom ci boppam fii lay yónnee ci daara yi joxe ay nag neexale ne nañ ko ñaanal ci nangam ak nangam te jàpp naa ne boobee moom rek la suñu borom di déglu ci lu mu ñaan mu def ko waaye booba xam na barab bii ni fi nekk ak liggéeyal ko fi ni mu toll. ña nga xam ne itam dañoo féete bitim réew nga xam ne ñoom gàllankoor nañ ci ñëw même suñ ko bëggoon même bu fekkente ne amuñu gàllankoor bu dul bitim réew itam seeni xol xam nañ ni ñu ngi fi te jëf ji itam kenn mënu leen ci jàmbaar nañ ci lool te jëf ju mel nii jafe na nekk bitim réew jekki-jekki yónnee sa alal ju bari bàyyi ko ci ay loxo wóolu ñooño loolu doyloo Sëñ Tuubaa rek la waaye jàpp naa ne day liñ fi jëf ñoom buñ ci tegee seen bët dana leen wóor ne seen alal sànkuwut kon ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax a baax di leen wax ne liggéey bi dañoo jóge ci liggéey bi méttee muy ñaari liggéey yu sësaloo di liggéey 5 millions ak liggéey 4 millions loolu daanaka boo ko boolee mu nekk 9 millions te diggante 9 millions yu ci 4 mois wala 6 mois lay tolloon ngeen jënd 12000 mètres ci ay tissus bañ duggee Xelkom ba léegi daara joo dem gis fa tissus yi gone yaa ngi sol seen tissus yoo xam ne mooy yi ngeen jëndoon ñii di màggali ñii des ci kër gi daal yi ngeen jënd barki démb indi ko sëñ Cheikh gii daara ju ngeen dem gis donga yaa ngi sol donga yaa ngi sol seen i yére loolu li muy firndeel rek mooy liggéey yu méttee ngeen nekkoon ci ñaari weer yi muy 9 millions yi bañ ca jógee ñu ne waat dañoo soxla 10 millions ci liggéey bii 10 millions yi moo gën a tee yéeme ndax diggante bi ngeen ko dajale matul ñeent fukki fan sax te yemoo leen ci 10 millions yi waaye weesu ngeen sax 11 millions fii ne nii di dem loolu pas-pas boobu kenn xamul pas-pas boobu lan la waaye ku ko yéene Sëñ Tuubaa rek la ko yàlla jox waaw fii ne bu réyoon ci ñun duñ ko joxe ndax ba dara dajee gut xamuñu fu lan yi jóge waaye bañ amee pas-pas bi rek lañu Sëñ Tuubaa ubbil bunt yi ba kenn ku ci ne la nga ci def moom xam nga ne ba nga ko yéenee nga ko man loolu nag li feeg ñi ngi koy yéenal moom Sëñ Tuubaa muy am na ngeen bàyyi xel ne ñaari fan yi muy samedi bi ak dimanche bi sunu borom bindoon na bu yàgg ne ñaari fan yii njabootuk Sëñ Tuubaa gii des na leen berndeel ci lii ak lii loola moom moo ñu mag ñun moo ñu mag du sax suñu jamono ba ko yàlla bëggee léegi nag tawfeex ji mooy bi mu waree am ñan la yàlla tànn ñu defal ko Sëñ Tuubaa loola mooy ña amoon pas-pas jatu ni socca toog di xaar ñoon la ko Sëñ Tuubaa jaar la ci ñoom buy wax naan maa ngi barkeelu ci waxi Sëñ Tuubaa ji nga xam ne ci la doon wax naan raafaxtu fii xidmati yi tawfeexi xaalixinaa am naa daje naag tawfeexi ki ma bind ci liggéey bii ma koy liggéeyal xam nga lan mooy tawfeex ji mooy bi yàlla nangoo Sëñ Tuubaa liggéeyal ko loolu rek la jàppe tawfeex moom ñu bëree bëri dañ naan la Sëñ Tuubaa dafa jàmbaare ndax màggal gii dem gi la santaane te ba muy dem booba dara xewagul muy santaane kon wóolu woon na li muy def amuñu dégg ci loolu
sëñ Touba dafa am cër boo xam ne yàlla mi bind lépp lu ne mu bind ci lu bari walillahi xasaayinu samawati wal ard lu nekk daf cee am lu baree bare ba ci yonent yi noonu lañ baree yàlla dafa toog ba mu neex ko mu ne abdullahi wa xadim rasul benn ma ci neex benn cër la benn ma ci neex kenn laa koy def bind cër bi tolal ko ni mu war a toll lëwal ko ñoŋal ko teg ko fa mu ko teg ne mi ngi nii damay xaar borom abdullahi wa xadim rasul sëñ Touba njëkk koo xool ku ma sa bëgg yàlla ba sunu borom ñeewantu la teg nga ci sa bët ne yàlla lii laa bëgg mu ne la bismillah jëlal boo nee bërit mu ne la lii lay jar nga ne ko nag am gi ma la am kon naa ko doyloo man ndax xam na ne la muy jéggi ba egg ci abdullahi wa xadim rasulihi ji coono la yoo xam ne dana toll ne li sëñ Touba daj sëñ bi nag moom bi mu ñëwee ba bëgg loolee sunu borom wan ko mu xool li ko wër ci ay tata ciy nattu ni mu baree bari lool nga xam ne benn natt bu nekk mën naa rey umma la ñuy wax buñ ne umma mooy xeetu yonent bépp sallallahu alayhi wa sallam te ñaat téeméeri natt la ak juróom-ñett fukk ak ñett lu moom da nga koy dund rek xam ko taamun laa yaarifoo ila al mashaq guula boo xam ne ku ko ñamut fii mu nee su la ko wax ba nga xam ko loolu moom amuñu pexe ci yónnee leen ko waaye ku gis éméas yi da nga xam ne liggéey bu rëy rëy lañ fi liggéey kon nag ñi ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm liggéey bi mat na kawe na njortu yeewi na nu ñëpp di ñaan yàlla sunu borom teg ñu ñun ñëpp ci yoonu jàmm ñu egg ak jàmm te lañ yéene ca màggal gi sunu kanam ñu mottali ko te nag ñu waaj bis bu mag bi sunu kanam muy liggéey Xelcom bi waaj ko bu baax a baax loolu xitma la te lu mat a bàyyi xel la du ma ci sori ndax dinañ ci waxaat ay yoon waaye xam nañ nañ ci doxe woon daaw ak daaw jege ak at ya weesu nu ko raw lañ ko bëgg ci lii liggéey bu rëy la waaye jàpp naa ne lii li ñu ci dal war naa tax ñu xam ne lenn warta di si ñun nañuy bëgg rek te am pas-pas bi bu ko defee soxna si moo ñuy eggale lépp sant nañ leen bu baax gërëm nañ leen bu baax yal na yàlla teg ñëpp ci yoonu jàmm ñu egg ak jàmm wa axiru daxwaan alhamdulilahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ولما توجهت القوم فلا عشر إن الذي فرض عليك القرآن لردك إلى معاد وكن أمامي وكن خلفي وكن وسطي وفي يا الله يا وهاب يا علي رسول بحرمة المصطفى المقرب والآل وصحبه واستحقر نجي حيال المصطفى بعد السلام عصر يسر لهم به لسي تعصرها فكل ما يسر فهو تيسر لك السماء والأراضي والحوادث صل وسلم على المكرم